salaamaaleykum ñu leen di nuyu di leen ziar di leen béggee bu baax a baax xanaa rek di wax ci ce qui se passe au Sénégal mu nekk loo xamante ni c'est inadmissible hein, c'est gravissime ce qui se passe au Sénégal c'est grave, c'est du jamais vu, c'est du n'importe quoi. dëkk boo xam ne benn groupe bu ndaw un groupuscule ñoom lii majorité bi bëgg ñoom ñoo ne lii du fi am parce que nee nañ ay magistrat lañ xaritoog président bi nee nañ ay force de l'ordre lañ nee nañ ay marabu lañ ah nee nañ ay journaliste lañ nee nañ quelques membres de la société civile lañ ay politiciens pourris des transhumants les groupes boobu ñoom ñoo taxaw tey def benn mafia ne dañuy xeex le président Ousmane Sonko ak ñu mu àndal mu nekk loo xam ne maanaam kenn mësu kaa gis nit koo xam ne sénégalais yi ñoo ko bëgg des millions de sénégalais mu présente leen benn projet ñu gis ci seen bopp mais il ne respecte même pas ces sénégalais là nga xam ne seen ay nawle lañ nekk seen ay compatriotes ku jàpp ne ci république lañ nekk ku jàpp ne ci démocratie lañ nekk ku jàpp ne ci pays de droit lañ nekk yow tu te trompes moo tax su ma gisee sénégalais yi di seetaan Macky Sall muy def lu ko neex dem ba franchir la ligne rouge benn doomi aadama ak benn groupe bu ndaw bu mu àndal ñoom nee nañ ku leen neex mooy nekk candidat ku leen neexul du nekk candidat di jël nit ñi di leen yóbbu tribunal di leen àtte di leen condamné ci ay fen ak ay caaxaan mais dans un pays de droit normal dans un état de droit digne de ce nom lu xonq loolu noonu nga xam ne bëgguma sax turam dinañ ko dénk ministère kooku maanaam warul nekk sax chef de quartier su ñu amoon un président bu sérieux bu xam lan mooy état pour respecter réew mi ñuy jiite kooku du nekk sax chef de quartier bay nekk directeur général wala mu nekk maire wala mu nekk député bay dem bay nekk ministre de la république ñu dénk ko 29 milliards ñu am ci benn programme muy Prodac mu jël xaalis bi luubal ko ki nga xam ne moo gën a fës ci opposition bi nekk ci débat politique mais débat politique il faut que mu am dans une démocratie wax ne kii dañ ko épinglé tuddul sax turam épinglé rek la wax ñu ne wax jooju mu wax mooy tax ñu rendre le président Ousmane Sonko inéligible billahi da ngeen di fen waxu leen dëgg su ngeen waxee ne Mame Mbaye Niang yi nga xam ne tekkiwul dara tudd naa sax turam te bëgguma woon tudd turam un vaurien un imbécile de classe exceptionnelle ñu ne kooku moom le président Ousmane Sonko diffamé loolu la ñu wax nee nañ ba tax ñu jël ay bandits ay voyous des pourritures de la magistrature teg leen ci instance yi ñuy dogalee ci tribunal ñu ne ñoom ñooy invalider la candidature du président Ousmane Sonko nekk yaakaar koo xam ne li ëpp ci sénégalais yi moom lañ bëgg bu élection amoon suba mooy nekk président de la république ñu ne ci ñàkk fayda yi la ñuy invalider candidature am te ci moment boobu noonu mu ngi làq ay sàcc yu bëree bëri yow naka ngay nekkee sàcc 29 milliards ba pare naan da ngay porté waate plainte ba tribunal di dogal naan dañu lay jox dommage et intérêt 200 millions nga naan dañuy def appel ah ginnaaw bu ñu ko condamné 2 mois avec sursis nga toog di def conférence de presse devant tous les sénégalais ñuy wax ci mbiru éligibilité nga naan ah même dafa éligible waaw dinañ ko seetaan dem toog réunion ak seen ay magistrat ne yéen ay tas yaakaaru majorité sénégalaise bi ci ay caaxaan sénégalais yi yéen est-ce que di ngeen toog ne loolu di ngeen koy seetaan yéen li ngeen bëgg Macky Sall ak groupe am bu ndaw boobu noonu ay magistrats yu tekkiwul dara des vauriens ñoom ñooy ñëw ne li ngeen bëgg yéen du fi am da ngeen nekk la majorité mais force restera au peuple lii ñàkk fayda la gis nga même bu dul Ousmane Sonko amuñ benn droit di recaler aucun candidat képp koo xam ne da nga bëgg nekk candidat critères yi dajee ci yow dañoo war a bàyyi nga dem nekk candidat sénégalais yi àtte xool ki leen neex ñu tànn ko mais dëkk boo xamante ni nit daf fay nekk amul droit am 3e mandat
ba pare ki am droit nekk candidat li ëpp ci sénégalais yi bëgg ko mu ne kooku daf koy éliminer moom ba pare moom nekk candidat toogaat di jiite sénégalais yi illégalement. gis naa leen nag ñu ngi bàkku ci jamono jooju noonu ñuy def teg seen ay scénario am ku ñu yónni na ko demal def conférence de presse ki doon tuddee Ousmane Sonko sama doomi ndey nga xam ne bu nekkee maire sax Ousmane Sonko moo tax parce que campagnal na ko keneen lañ proposé woon pour def ko candidat ci investiture yi moom mu ne kooku mooy nekk candidat yam jàppale ko ne Macky Sall dafa bëgg a nangu maire de Dakar loolu moo tax mu suli dossier Ndiaga Diouf bi ànd ak moom dem tribunal jël ay grenade lacrymogène ñu arrêté leen coono bu nekk mu daj ko kooku trahir ko tey ñu jox ko benn rôle ci théâtre bi mu koy jouer ci moment boobu ay mbër yoo xam ne c'est des vauriens amuluñ askan wi benn njëriñ seen intérêt rek ci lañ nekk président bu waaye di bu yàpp sénégalais yi dalal leen ci palais bi toog ak premier ministre am mbëri di fecc ci kanamam loolu qu'est-ce que ça sert à quoi mun a yëkkati na 500 millions xaw ma jox leen ko mbër yooyu tekkiwuñ dara mbër yooyu yow boo forcé woon ba nekk candidat te doo fi nekkee candidat mënaluñ la dara su doon loolu la duñ la duma ci élection locale yi duñ la duma ci élection législative même sëriñ yi nga yaakaar di leen manipuler ñiy génn di dénigrer Ousmane Sonko këru diine yëpp ci élection yi passé waaye Yewwi Askan Wi ñoo fi gagné te c'est grâce à Ousmane Sonko parce que moo wàccoon doon campagne ku yàlla texeel mindeef mënu ko fexeel sénégalais yi ngir yàlla lii buñ ko nangu ñu ngi bàkku jàpp ne am nañ victoire waaye bu ñu leen ko may bu ñu leen may loolu dafay yomb waa ji xamul sax le danger qui guette le Sénégal parce que il joue avec la République dafay fowee li ñuy tuddee République téye réew di caaxaan mel ni ku yore sa kër di kokkali nit ñi di jaay arrogance di jaay jubadi di ko tiitaroo di def lu bon ba pare di ko tiitaroo Sénégal laa gis dëkk boo xamante ni yow da ngay bon ba pare di tiitaroo sa mbon gi am ñuy oote woo diine di la jàppale yow ci sa mbon gi ñi gën a baax tey ñoom la ñuy jël di leen marginaliser jàpp leen tëj leen ci kaso yi te defuñ dara ay délit d'opinion tey jii ku àndul ak Macky Sall Sénégal yow nekkoo ci sécurité yow à tout moment mën nañ la jàpp yóbbu la ci kaso yi parce que ànd ak Macky Sall xanaa sax royaume yi loolu amu fa royaume sax xanaa ñi ànd ak buur bi bu ñu jalgatee yoon sax xanaa dinañ leen àtte teg leen ci yoon mais ñi ànd ak Macky Sall Sénégal am nañ droit diffamer nit am nañ droit saaga nit am nañ droit def détournement de deniers publics am nañ droit trafiquer faux billets am nañ droit trafiquer passeport diplomatique lépp luy yoon di tere am nañ droit def ko te kenn du leen def dara dafa mel ni procureur am yi dafa leen a wax na leen képp ku bokk ci man lu mu mënti def bu leen ko woo amul benn procureur tey bu ñemee oo ku bokk ci Macky Sall ak lu mu mënti def ak lu mu mënti wax ci loo xam ne yoon da koy tere te ñeneen ñi bu ñu toogee génn wax tuuti ñu autosaisir mel ni ay gaynde xam nga ne lii c'est une insulte pour la justice sénégalaise justice boo xam ne ay quelques personnes ñoo fa nekk ñoo xam ne matuñ 10 lëkkaloo ak Macky Sall ay bandi di jël justice bi di ko fowee di jouer avec le feu te lu ñuy def nii taal na ay dëkk yu bëri parce que garantir nañ leen sécurité comme ni ko président Ousmane Sonko waxee wax na leen dañ leen a wax na leen seen kër yi dinañ fa teg ay policiers ak ay gendarmes ba kenn du leen mën a attaquer tëdd daf ngeen li ngeen di def nag tëdd ngeen yéen ngi nelaw di xàqataay di toog ak seen ay doom di waxtaan mais xam leen ne lourde responsabilité ngeen ci am c'est une lourde responsabilité l'écrasante majorité des Sénégalais ñoom ñoo plébiscité benn nit bëgg ko am ci moom yaakaar ngeen ne da ngeen di tas yaakaar yooyu pour faire plaisir à Macky Sall parce que jox na leen xaalis jox na leen ay suuf Moussa Fall moo leen di garantir seen sécurité moo bokkar yàgg wallahi da ngeen di nax seen bopp gis nga lii mën na jur lu nekk amagu leen victoire rek yéen a ngi jàpp ne nag yéen a ngi fête seen victoire am ngeen ndam mais wallahi vous vous trompez yaakaaru sénégalais yi du ngeen ko tasee noonu muy yombee noonu ci yéen du menace du dara mais lii dafa am ay réew yum taal te da ngeen di fowee yéen réew mi respecté wu leen réew mi malheureusement réew mi amatul kilifa gu am baat amatul kilifa bu am courage bu génn ñemee wax dëgg te yàlla tax parce que koo si gis am na luñ ko jox pour mu noppi
ñu ci bëri lu ñu def mooy li yàlla wax ishtaraw bi ayatillahi samanan xalilan loolu lañ def jëndee aaya yàlla yi ak njëgg oyof jàpp na àdduna bi fii la yem billahi wallahi watallahi bés dina ñëw yéen ñëpp di ngeen ko réccu li ngeen di def nii sénégalais yi ngeen di jàpp di toroxal Macky Sall lu mu lor ci ay sénégalais Macky Sall lu mu tas ci ay njabootu jàmbur Macky Sall lu mu yàq ci àdduna ay moroomu sénégalais wallahi moog ñun ci àndal su fekkee ne dina leen jig wallahi bu boobaa ñun dinañ xàcc génn ci dina ci man ka nekk c'est impossible nit tu récoltes ce que tu as semé billahi wallahi tallahi te Macky Sall il le récoltera mu ngi def lu ko neex di jaay bew di jaay arrogance di kokkali sénégalais yi moog ñu àndal di def lu ko neex àdduna nga koy jaay rek mu ngi posé ay acte ay sant bi moom li mu bëgg a def yëpp wax dëgg yàlla mu ngi koy def muy jàll mu ngi def muy jàll mu ngi def muy neex sénégalais yaa ngi koy seetaan waaye ah bës a ngi ci bës yi boo ko waxee xale day kontaan foog ne tabaski la fu mu nekk nii bu ñu toggee dégg sax nit ñi di wax dañu naan waaye yow ñi dañoo nekk dara lu ñu fi waxoon dañoo waxoon ne bu ñu condamné Ousmane Sonko dëkk bi tàkk duñu dara fu mu nekk nii ñu ngi bàkk ñoom ñëpp maa ngi gis directeur LONASE bi góor jigéen boobu noonu nga xam day xeesal nekk teeru bi di dox di saaga Ousmane Sonko quoi ci mbedd mi ñii réew nañ bew nañ arrogance gi nekk ci ñoom dafa jéggi dayoo fu mu nekk nii jàpp nañ ne asamaan si bu doon daanu sax mën nañ ko téye di sàcc xaalisu sénégalais yi di ñuy saaga ñu leen di jox ay poste léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a baax gën a tedd ci dëkk ba ñu leen di jël di leen persécuter di leen condamné ñii ñu leen di tëj ci kaso yi li yàlla wax ci alxuraan ne innal muluka iza taqalu xaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla nguur gu bon bu duggee ci dëkk ñi gën a tedd lay jéem a jël di leen toroxal ñi baax ñu leen ñi bon ñi ñu leen di promouvoir maanaam dañuy jël li nga xam ne moom mooy bon def ko règle jël baax def ko exception loolu moo am Sénégal te Macky Sall il est en train de jouer avec le feu nee naa la dëkk Afrique yu bëri lii moo ko taal te jàpp nañ ne nag ñoom Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne il est exceptionnel maanaam yooyu du fa am la ñoo dee ñu naan waa dëkk bi jàmm rek moo fi am dara du fi xew voilà acca da leen tooñ rek di yee fitna bés buy mbir mi di tàkk seen kaw billaahi da leen di bett am na dëkk yoo xamante nii la doon commencé mais lii raam ci ñag bi la jëm yàlla nee na wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa waaye rek dem leen rek àddunaa ngi noonu ci seen kanam sénégalais yi maa leen di ñaan lillahi wa rasuli lii nga xamante ni moom la Macky Sall def ak ay magistrat woyoom ay naankatu sàngara ak toxkatu yàmba lii buñ ko nangu on doit pas l'accepter ñun suñ bëgg-bëgg ñun peuple bi du Macky Sall moom mooy ñëw ne loolu du fi amee daf cee tuuti moom ku ñuy tànn la tànn nañ ko ba pare def na ñaari mandat nga dem yoonam keneen ku ñuy tànn du moom moo ñu koy tànnal du moom moo war a éliminer Ousmane Sonko loolu dafa yomb trop projet bi dafa rëy dafa yaatu te yaakaar la lii nii bu sottee ay lim nar a def nii Macky Sall lim nar a def Ousmane Sonko bu sottee ay nit yu bëri dinañ dee ndax xol bu tàng ay yaakaar yu bëri dinañ tas yow benn leader boo xam ne bu soxlaa 300 millions léegi en 24 heures ñu dajaleel ko bu joxee ndigal nit ñi def ko ñëpp bëgg ko majorité sénégalaise bi ne kii lañ àndal benn groupe bu ndaw jóg ne loolu du fi amee mais loolu c'est trop facile loolu warul nekk on doit pas se laisser faire lii dañ ko war a faj dañoo war a mobiliser wu comme ni ko président Ousmane Sonko waxee pour faire face à Macky Sall jàkkaarloog moom parce que kii gënuñu ndey gënuñu bàyyi te lii bu ñu ko nangoo ay jaam la ñuy nekk bu ñu ko nangoo ba mu jàll bu eboo ñu dem uti ay buum ak ay chaîne jox ko ne ko yeew ñu def ñu jaam donte commencé na sax jàpp ne war nañoo mën a def ay jaam parce que uti na ay bracelet électronique am di ko takkal ay nit jàpp na ne fu mu nekk nii moom ñun ay jaamam lañ buñ nangu loolu ñun buñ doon nekk jaam sax xanaa ci jamono ji xam nga esclavage moom c'est révolu même bu ñëwaatoon ñun keneen mën nañoo jàpp jaam ba mu des baa doole bu mel ni Macky Sall un parvenu kooku waruñu mën a nekk ñun waruñoo mën a def jaam ñun buy jàpp jaam di am ñun ñoo ko war a jàpp jaam moom mais pas moom yi muy def nii yëpp nekk jaam moo tax mu koy def mais ku gore dëgg deretu góor di daw sa yaram di nga am benn élégance bu ndaw dina am yoo xam da nga koy jomb di nga am benn probité morale mais ñu jox la nguur nga bew jàpp na yéen a moom réew mi jël ko def ko affaire famille ak affaire clan ak affaire xarit
di jël xaalisu sénégalais di ci ger ay nit ñu am baat ay nit ñu am kàddu ñu leen di faral ci ay seen ay tooñ waaye di ngeen xam ne inna allaha la yahdi xawma zalimin billahi wallahi wa tallahi yàlla du jubal mukk ñooñu tooñkat yi asalaamaaleykum wa rahmatullah